ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. naka tàngaay bi tàng rek lu de tey moom dama xaw a xat yow garaawul kontaan nañ la waaw xam naa ne moom ñëwaguma installé guma xale ñëw wàcc si na yow tamit liggéey pol dafa rafet da ngeen bëgg lu baax na te li nga mësu ko di kenn mënu ko ci foo ñu passé ak jox ma lan la tamit yaay dina jaw gis nañ la yaay ñëw léegi ma pare ok d'accord mais naka pose ma man ma yàkkamte na dama war a jël sax waroon dem sax waroon dem sax xale jigéen xanaa bëgg na seen ziye yi dangay maanu ba ko bala la kii rasatu jigéen bo nga fi nekkee nag te pourtant ay njabootam ki am njaboot nii bay ko mi mel ni ab diñ nii kii rek mu dem am fa doom mu dem ak am njaboot am na doom sax kii dafa gerte saa kantinam bi de moom xam naa ne moom ci tëj la jóg bañu ko tëj ku ñëw mu xuloo ak yow ki ñaaw ku ñëw mu xuloo ak yow xoolal saf lamiñ gi saf lamiñ nag man damaa jaaxal man ne benn yoon laa fi mos a jënd yéen waaye mel ne ma xew kii ma koo jéppi sax xam nga xamul sax bëri nga si ay morom aw maa moom benn affaire mos ko faa jëndee te du ma fa jëndee dafa bari lu muy wax neexuma ak sa ki nekk si bitam nga yaakaar ne kii xam na wala mu doon kii de benn yoon laa ba ngeen ma saxee ba léegi yàbbi wala ma ba ngeen ma saxee ba tey yàbbi wala ma ndax ay bàyyi ma lañu ay bàyyi ma sax ñoo leen gën mag bu ñàkkee fayda da ngeen di mat yéen waruñu leen a dégg ak yéen mag yi nag tubaari kaana wax nga doon papa fii sa morom nekk ñii say jigéen la man maay seen góor da nga leen war a jox cër ba leen fii ñu liggéey may ñu jàmm waay som na torop yow kii toogal foofu bu xasaate rek ba ma fekk la fa seet la li ma defar kontaan naa si trop merci beaucoup kii dafay soof waay ñu mel ni braquet dafa soof ping pong la bal day dem beneen di ñëw yow li ma lay may mu ngi bëgg a ëpp xam nga yow xamagoo sama koowa nag waaye tey la lay leer du ma la may dara loo përie ma naaw ko tey laa lay tëgg yëg ko ci fiiri de yëg ko ci fiiri birgeero ñàkk nga fayda yaa ci loolu jàmm naa la lépp jàmm mais instant bi lépp nice ça va courant bi ñëw na lépp baax télé bi moom maa ngi leen ko doon jëli alwaxaa rek kama sonal mais non non ki nga xamante ne day mbéb mbéb dafa mel naan ni laalo bu ngeen tollee ci liggéey gis ay clients di ñëw benn par benn da ngeen di concentré wu ci liggéey te bàyyi bojo bojo yi yéen sam-sama ngi leen bëgg ngeen ñëw barki démb Ndiaye même pas une semaine bés bi ñëw ci yéen du ngeen dugg seen cantine bi liggéey te xam ne ñii dañoo yàqamti maa ngi ni dem di la lijjantil télé bi te xam ne fii moom bientôt yaa koy moom dégg nga ma mel sama client yi ñëw mu leen di sànni baat mais loolu dérangé wul client yi bëgg nañ la ba pare duggal ci biir nga liggéey seen liggéey bi caat dara dégg ok merci dina ci lu engagé jërëjëf jërëjëf yow poso leen yéen ñi ci biir kàddu fi ne nii yéen ñëpp yéen si yéen a ngi ku nekk yaa ngi du ko sa loxo sa morom man lépp laa xam nit ñi xam waaye man dama xam
Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax. ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaaru te doo ko mën a am. ah ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge. Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de. kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando cantine numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo. numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23. Touba Darou Minam, la maison des chaussures de bonne qualité. jëlal nañ tubaarkàlla masàllaa ci laa ta doo ca taxul ñu ne ci nga gis nga ci nga goo gis kooku dafa tey bañ ñu ko ci nga te dinaa la xamal ñaar fii yaay borom de fii koñ bi yaa ko téye amee ndax tubaarkàlla masàllaa li nga fiy def mi ngi fi ñu ngi nii di ko gis waaw gis nga kii li muy pose waaw am na juróom-ñaar musuma ko fee bàkk yu nunti mbaax nga ne dafa mën liggéeyam dafa demoon jàngi ji ko waaw bàkk yu nunti bi aha bàkk yu nunti bi ku ne xam na ne yow dama lay bàkk ñaari yoon naan ko jikko di nit ka la gën jikko la gën di nit yow nit ko gën ku nit ko ñoo taxaw la rambo yow tàccul awul mërë ko bongo yëngal géwal sa jikko yiw na sa jëm ji sax dooma ci doyal waaye xam ngeen ku may woo waa ko teele lay woo nga naan woo ngeen dof woo manka woo boromira woo ko koñ bi rekal bu leen dem toog leen ay yow la préparité santé validé anti-sanivré va mika yéen nag vraiment tey laa xam da ngeen a safle ni safle ngeen mbay bongo moo daal ak engagé ñu mën ngeen waaye yéen seen jàmm jeex na man nag xam naa nit gore wut waaye sant naa yàlla ba ma ànd ak sama dof bii kan mooy sa dof de dama juum nga masqué baal ma sama nit bii sama joolaa bii mu gore rek ànd ak man ñun ñëpp dem nañ ngeen da ngeen ñëw indaale seen i gàllaaj amoo leen gàllaaj amoo leen sëriñ mal xoolal yow utal force xanaa doole maquillage niin nga yaa ngi ball da nga niin yow la amal affaire yow ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa lay indi ndànk mala nga tegale si seen nga mel ni ki da laam yow mënoo maa jaay lu ma saf yow war naa ko ci borom Tuubaa ne yow fii boo guddee fan ma xam ne man sant ma Njaay yow de yaay kii ñëw maa lay indi ndànk nga toog ñu ma ambiance damay toj sa bopp damay toj sa bopp bu leen daw de damay toj sa bopp xoolal góor gi damay toj sa bopp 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 damay su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay la jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba